asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax a baax di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen ci émission lamb ji ñu koy defee fii ci la chaîne leader DSTV nekk fii ci Touba Ndindi Serigne Fallou di béggee ñëpp di sant ñëpp waaye di jaajëfal ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di wax yàlla mi borom jàmm te ko mu jàmmal nga am jàmm yàlla nañu buur yàlla boole ñun ñëpp jàmmal gannaaw ba ñu nuyoowee ba pare nag dañuy jaajëfal ki nga xamante ni tey bu ñu toogee fii di wax muy neex mi nuy dégg moom la di jekkalil di ko jaajëfal bu baax a baax di PDG DSTV ñoo ngi koy béggee di kontaan ci moom macha allah mbokk yi li may wax rek la Cheikh Modou Fadal waxoon ne jàmbaar amul ku nu dimbalee am ci laay ñëwaat di jekkalil mi jàpp naa ni ku nu war a dimbali la ku nu war a jàppale la ku nu war a teg loxo la ndax bu fekkee yàlla dafa dogal nga nekk ci gox di jéemal sa bopp nanu la jàppale kii tey bu nekkoon beneen réew bu dul bii nee naa ko romb nga fii ndax am na réew yoo xamante ni kuy góorgóorlu lañu bëgg buñ la gisee ngay góorgóorlu dañu lay jàppale waaye am na réew yoo xam ne ku ne yàcc ne yasar lañu bëgg waaw yal na nu yàlla musal nag ci ku bëgg ku ne yàcc ne yasar mbokk yi di nuyuwaat ñëpp di ziaraat ñëpp di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifa général lu kullu murit Mbàkke balay sa buri Sëriñ Mbàkke maaram xaadim borom jaam ñi di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér noonu la ñuy def nag ziar xalifa général kullu Baye Fall sëriñ Amdi Xadi Fall di ko wax Modou Fall Sayer Ndiaye biram njëbbee nga ca ngaay góor dëgg bàyyu Lalla Fall di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér di ziar sama wasila sama xarit sama géer sëriñ Abdul Karim Mbàkke balay sa buri sëriñ Mbàkke maaram xaadim borom jaam ñi mi ñal soxna may galas naaru maam aw fay maa ngi lay nuyu bu baax balay sa di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci seen émission lamb ji démb nag bis bu mag amoon foofu ca arène nationale yamook dimanche 5 avril 2026 l'histoire retiendra waaye di profité waale si occasion bi di nuyu suñu mbokku chrétiens yi ci fête gi nga xamante ni mooy seenu fête ci seen korité ñu ci defar ci ay ngalax yu am solo xam naa ñi sant Mbay ak ñi sant Cissé xaw nañ cee rey seen bopp te ngalax boo ciy naan da nga cee war a naan lu yem démb nag combat bu mag amoon ci arène nationale combat bi dañ ciy jukki ñetti combat yi ci gën a am solo yëpp a am solo waaye temps bi moo ñu may ñu waxtaane yëpp kon nañ jukki rek ñetti combat yi ci gën a am solo bi ko tàmbalee ci diggante kii di Alboury ak Pape Thiam mbokk yi ku ne xam na ni Alboury Biram Penda Njéeme démb bëri na lu am solo waaye dafa dajeeg ndaanaan nee nañ boo dajee ndaanaan sax ndaanaan day nëbbu day làqu ba tax na Alboury démb ci ak ndaanaanam la Pape Thiam bëreeg moom ba daan mbokk yi Alboury il n'est pas démérité ndax gis nga bu fekkee da ngaa nekk xale bu ñu la tëggee nga jaay làmb ji ndax mbër da nga war di jaay làmb mbër promoteur bi li tax muy sawar di la tëgg day bëgg nga jaay làmb ji te mbër yi ñi ngi jaay làmb ji ñi ngi góorgóorlu ci wàllu làmb kon Alboury démb bëri na bëri bu rëy ak Pape Thiam Alboury nag dafa dem ba ci biir combat bi mu mel ne lu xaw a sonn jël na coup boo xamante ni fam ko dal pénaliser na ko ndax xam nga ni di bëre yàlla dogal ñu teppi sa tuñ ba dem ba sang bi mënatoo ko contrôler loolu metti na trop teewul mu fas jom continuer démb nag yàlla moo ne ko woon ndam li du dem sa kër kon ki nga xamante ni moom la sunu borom bëgg mu daan moo def muy Pape Thiam Alboury du courage Pape Thiam félicitation loolu nekkoon combat bi nga xamante ni avant combat spécial ñu ñëw nag ci combat spécial muy combat boo xamante ni Doudou Sané moo ko bëre ak Pape Mbaye di combat bu am solo combat bu mystique génn waaye du combat bu tag génn bu tactique génn Doudou Sané encore une fois Doudou Sané plus Doudou Sané toujours dama mës a toog sama benn xarit ñuy waxtaan ma ni ko nañ bàyyi xel Doudou Sané ku am cër la ci làmb Doudou ku am cër la ci làmb ndax gis nga mbër bu dul bay mbër bu dul découragé mbër bu amee jot kooku dañ koy bàyyi xel ci làmb te Doudou Sané genre mbër yooyu Doudou ponkal muy résistance la poids lourd buy résister mu gën a métti ci làmb poids lourd boo xamante ni saa boo attaqué mu ñëw poids lourd bu dul reculer Doudou Sané xoolal Pape Mbaye jëpp fi mu liggéey bi ñu sumee ko ba taxaw ñëpp a bég àdduna ñëpp a bég démb arène nationale xam nga ni ñii ñoom rek mënoon nañoo bëree grand combat waaye gis nga démb Doudou Sané la mu bëri xeex bagaar ak moom ci kaw inde daw këf ko daw tax ko dàq ak daw ak moom ñu daw ba bi ñuy génn saako yi la action am mu plaqué fa mu daan kon nekk na làmb joo xamante ni démb képp ku nekkoon arène nationale sa xol sedd na ci loolu nekkoon combat spécial ñu naan Doudou félicitation di wax Pape di courage boo amatee beneen combat yàlla na la ci yàlla may ndam kon nag
ñi faral Doudou Sané seen xol tey neex na waaye ñi faral Pape tamit seen xol daa war a neex ndax Sénégal moo gañe waaye nag dañuy ñëw ci dalinkoor gi muy combat bi doxoon ci diggante Modou Xarañ Lo ak Sa Thiès doomi Double Less bokk ak Balla Gaye de ndey ak bàyyi mu nekk waa kër Double Less Modou démb 1 ba 26 foo sànni mbatt mu tàgg ndax doomu gaynde la te am na jom waaye nag dañ ne doomi mbër day nuru mbër ñu xam ne mbëray baayam Sa Thiès démb bi mu soloo ba taxaw ci xel yëpp dem na ci Double Less waaye xel yëpp dem na ci Balla Gaye 2 mu nekk làmb ju amoon solo ci arène nationale li may wax rek dama naan ci Modou laay njëkkee Modou 2006 ba 2026 ça fait 20 ans ñaari mbër ñoo ko ci daal muy Bombardier ak Balla Gaye te Bombardier duñ ne accëm Balla Gaye duñ ne accëm ndax ay ndaanaan kullu fadilin la lu ne def nañ ko ci làmb rawatina fii ci réew lu ne def nañ ko ci làmb rawatina ci bitim réew kon ñaar ñooñu ku nu daan jàmbaar nga ci 20 ans yooyu Modou géré lu muy géré ba doon roi des arènes Modou bëri na fekk Eumeu Sène daan ko Modou bëri na fekk Boy Niang daan ko Modou bëri na fekk Ama Baldé daan ko Modou bëri na fekk Siteu daan ko keroog bi nga xamante ni bii mooy dernier combat Modou Lo ci digganteem ak Siteu la ca xew ku ne xam na ko coow li ku ne xam na ko ndax Modou jour boobu jour la bu mu waroon a ñàkk mais jomam ak fulaam ak fitam ak jomam moo tax mu gañe làmb jooju ndax ndaanaan dëgg day feeñ ci bis bu mag te keroog ndaanaan lu Modou Lo daa feeñ ci bis boobu mbokk yi bu ñu jógee foofu dañuy ñëw ci ki nga xamante ni mooy Sa Thiès nouveau roi des arènes Sa Thiès dafa mérité roi des arènes ndax Modou bi mu yoree roi des arènes bu ko neexoon mu ne ponkal yi doon bëre rek seen biir lay yem ndax dañ daan def Eumeu Sène Balla Gaye Tapha Tine Lac de Guiers 2 mais Modou bi mu ko jëlee rek dafa ñëw daan ne def leen ndànk xale yi ci lañ bokk ndax xale buy takk ngemb sa xel borom butigu mbagg boo gis xelam boo ko ubbee magasin nga cay fekk Modou ne pourquoi pas ma wàcc jox samay rak ñu xëccoog man roi des arènes bu ñu ko jëlee làmb ji mën a tijjeeku looloo feeñ démb te làmb ji day gën a ubbeeku képp koo xamante ni yaa ngi ci làmb démb lii sedd na sa xol ndax li tax mu sedd sa xol dëgg Modou ñàkk na te am na ñoo xam ne bu ñu sañoon mu ñàkk mais nag làmb lii mooy pédagogie làmb lii mooy logique am te làmb nii lay doxee parce que gis nañ fi Yékini yor roi des arènes kenn mënu ko jël ci moom gis nañ fi Tyson Mohamed Ndao Tyson démb gis nga personnalité bi mu wane gis nañ fi Eumeu Sène gis nañ fi Manga 2 gis nañ fi Tapha Gueye gis nañ fi Mbaye Guèye Tigre Fass gis nañ fi Double Less gis nañ fi Falaye Baldé kon bu ñu demee tey ba mu egsi fii ci Sa Thiès dañuy santaat yàlla di ñaan mu jik ko nag Sa Thiès démb ku xam làmb bi mu dugg see ci stade bi mu nga war a xam ne xale bi ñëwul tey pour ñàkk ndax ànd naag ñi mu war a àndal ñëpp ànd ak ay mbokkam te dafa am bis yoo xamante ni du bisu ñàkk bis boo xamante ni sunu borom yow la faral doo ñàkk loolu nag ay fansam merewuñ ko ndax bi mu jugee làmb ja démb 1 ba 26 ñëpp a génn teeru ko tatagal ko jox ko cër jox ko wàccuwaay te Modou ñàkkul dara ci làmb Modou lu mu waroon a def ci làmb def na ko jël na ay rakam yóbbu leen def na ay financement ci orphelinat yi jàppale na ñi mu waroon a jàppale ñëpp te mbër mu am carrière bu rafet la Sa Thiès tamit ci yoon boobu la bëgg a nekk ci dynamique boobu lay nekk ndax ku xam Sa Thiès xam ko ci yaru xam ko ci teggin xam ko ci am dignité xam ko ci am valeur xam ko ci bëgg làmbam saa lu mu am tey bëgg làmb ma ko saa bëri na fa ay combat yoo xam ne dafa waroon a daan mais doon xale léegi nag xale màgg na te xale nag bu màggee bàyyi ko xel day am solo ndax ku dem ba yor roi des arènes nekkatoo n'importe qui ndax publicité yi dina daw wuyu si la sponsor yi daw wuyu si la fans yi yokk lépp yokk dañuy ñaan yàlla mu jikko léegi nag kan la Sa Thiès war a bëree te musam benn xarit nee na ma buur nga yaakaar ne Franc du ma ne ko déet loolu moom dañuy toogaat xool waaw kay am na benn fan Sa Thiès bu ne bu daw moom nee na ma déedéet waxul bëgg na Franc waaye wiiri jaari ndaay ndax làmb na général Malika ngi ñëw xale yi ñu ngi ci suuf ñu ngi ñëw Prince bu jugee ci Lac de Guiers lan moo fay xew ki nga xamante ni mooy Ada Fass bu jugee ci ki nga xamante ni bii moom mooy Eumeu Sène luy xew mais Diop de Liss Ndiago le 26 ñoom tamit ñi ngi ñëw waaw carte gi tasee kenn ku nekk da ngay xam Siteu fi mu toll nii dootul wax Franc
dootul wax Modou Lo Siteu fi muy teg bëtam mooy day bëgg moom tamit li ñëpp bëgg te Siteu bu ñu fàtte ne Sa Thiès da koo daan léegi Siteu day bëgg a ñëw parce que boo xante lay doon làmb jee tasaaroo rek fi ñu toll kenn ku nekk xam nga ki nga war a dajeel mbokk yi mu doon ay làmb yoo xamante ni dafa am solo goo xamante ni démb yaatal nañ ci lu bëree bëri dama naan Sénégal moo gañ day nuyu nag sama xarit bu baax boobu di Karama le soldat di yëngu ci wàllu sécurité nekk sama xarit baax lool mbokk yi ma leen di wax ne képp ku bëgg am bis rek bëgg sécurité bu jaar yoon demal nga seeti Karama waaye boo bëggee yëre yu rafet lool boo sañ seemu rafet demal Al Amin business nekk ci ndindi ci penc mi di shop boo xamante ni lépp luy tout ce qui est habillement da koy jaay macha allah Al Amin business ñu ngi leen di bégee di leen nuyu bu baax a baax di nuyu gérant bi en même temps PDG bi Mamadou Lamine Sy maa ngi koy bégee de passage mon ami mon frère noonu laay def nag nuyu Inti Dembélé côté de Meretu di nuyu waa Meretu gépp nag kooku samay xarit ñoo fa nekk Inti di ko nuyu mu nekk jigéen bu baax jigéen bu am valeur jigéen bu am dignité jigéen bu nangoo liggéey di nuyu famem di nuyu képp ku yeewoo foofu ca Meretu di nuyu sama yaay Fat Thiam maa ngi koy bégee bu baax a baax Ahmed Tidiane sama xarit ba Ousmane sama frère ba maa ngi koy nuyu bu baax a baax Abibou Sy di nuyu famille si bi yëpp waaye di nuyu famille Thiam bi yëpp ku ci mel ne Mohamed Thiam ak képp koo xamante ni yaa ngi foofu ca Meretu maa ngi lay bégee bu baax a baax di la jaajëfal di nuyu nag sama xarit bu baax boobu Habib Ndiaye ak moom mi nga xamante ni moom moo géré Ndiaye Bati di yëngu ci wàllu bâtiment immeuble képp ku bëgg tabax bu rafet rek gaawal nga dem seeti Ndiaye Bati mënta ñàkk nga toog nuyu say xarit nuyu say mbokk waaye nuyu say am di jàmm noonu nag laay def nuyu képp koo xamante ni yaa ngi yëngu ci wàllu làmb moo xam grand papa Ndiaye promoteur bu mag ba ca région de Diourbel Ouz production le jeune promoteur de la région de Diourbel Zal confiance sama xarit ba maa ngi koy nuyu bu baax a baax journée yi ngeen tëgg ci korité gi am na solo te xam naa ne yi ngeen di waajal ci tabaski bi moo dàq fuuf tabaski bi taxawal ngeen affiche bu am solo macha allah grand papa Ndiaye mu war a dox ci diggante Déranger ak Lac Rose di leen wax ne yéen supporteru Déranger yéen supporteru Lac Rose lamb mooy suñu sport national te lamb fair play la lamb cosaan la lamb da ngay sañ sa ba rafet xeeñ sa parfum dem stade supporter sa mbër moo xam mu daan moo xam dañu koo daan nga àndaan ndànk ñibbi non violence ñu bàyyi attaque verbale yi ñuy def ci réseaux sociaux yi di saagante yooyu du lamb yooyu du respect yooyu du dignité réseaux sociaux wax ju rafet lañ ci war a wax ngir loo xamante ni boo ko waxee pendant 100 ans mën na fi des ba say sët di ko gis naan sama maama defoon lu ñaaw lii wala say doom wala say xarit wala say am di jàmm doomu aadama yi bu la ñaari nit xamee foo toll war ngay bàyyi xel ci li ngay def yàlla nañu yàlla musal ci jëf ju ñaaw di nuyu xam-xamu làmb jotaayu làmb Yewwi Askanu làmb groupe Idaly Gningue làmb international les jeunes reporters de la lutte di nuyu képp koo xamante ni promoteur nga amateur nga Dieye production maa ngi lay nuyu bu baax a baax booy Dieye production sama xarit bu baax boobu booy Dieye production nag di waajal bis bu rëy ca arène nationale DSTV day dem arène nationale incha allah le 2 mai di combat boo xamante ni Bébé Wolf le grand champion moo ci war a bëre ki nga xamante ni moom mooy booy yëmbal di combat bu mag a mag combat bu rëy boo xamante ni booy Dieye production moo ko tëgg Omar Saliou sama xarit ba di la jaale suñu wayjur woowu di ñaan mu xippee àjjanay firdawsi mbokk yi di nuyu Côte Sarr di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ci staff booy Dieye production di nuyu xarit yeeg am di jàmm yeeg soppe yi tey ñu indiloon leen liñ ci làmb bëgg leen ko faram-fàcceel waaye Xalil sama technicien jaajëf jërëjëfati mbokk yi lu jiw ba jeexul jugu fa te tibb bu bay regg gor du rëy asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf